ربا وادي وأغناني وأكرمني ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربا وادي وأغناني وأكرمني ربا asalaamaaleykum wa rahmatullah ahousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah jërëjëf Serigne Touba ñoo ngi sant sëñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di siyaar xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye sëñ Abdou Khadir Ndiaye di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wér mu mel ne ëtt bi mooy sunub ëtt muy ëttub kër sëñ Moustapha Fati di waajuru sëñ Abdou Rahim Ndiaye mooy waajuram waaw ñun ñi ñëpp ay dongaam lañ moo ñu yar moo ñu tarbiyee bi ñu nekk ay tout tànk ba ñu nekk magam jëm ci moom lañ nekk ci ay loxoom lañ nekk fii mooy waañu kër sëñ Moustapha waaw waaw fii moom ba maagal gi desee 1 mois ba nëga ni amatuñ fenn soxla lépp suñ dañoo bàyyi suñu yitte tëj suñuy place maa ngi ni Mbour laa jóge kii Dakar la jóge ak ñeneen dañoo tëj suñuy place ñëw liggéeyal sëñ bi fii ba maagal gi jàll amuñu fenn soxla Cheikh Moustapha rek lañ moo ñu ñor liggéeyal sëriñ Darou Assane Ndiaye kese moo ñu ñor waaw fii moom démb ba nëga ni mën naa ne ñu ngi berne ndax démb ba nëga ni ñu ngi tàngal ay café togg ay añ di jox nit ñi tey jii ban xëyee ba nag ni ñu ngi ci ndekki yi añ yaa nga ne gaa yaa ngi koy sóor waaw fi mu toll nii ñu ngi ci ndekki lañ nekk nii di séddale ndekki yi salade yi ak ñoom seen bu ko defee bu ñu séddalee ndekki yi ba pare doo ko wëlbatiku jublu ci añ yi waaw waaw fii moom wax dëgg yàlla këru njaayeen la man Diop laa sant waaye nag dara du fi jeex fii moom dara du fi jeex bañ nañ ko ba lu waaye di wër da nga nañ dem kër sëñ Moustapha fii mooy kër sëñ Moustapha kër sëñ Abdou Rahim Ndiaye xéewali kese la wax dëgg yàlla lépp lu waay di wut rek njaayeen yi moom bu ñëwee fii tey danañ kontaan waaw. maagal gi maanaam dañ koy ànd ak gars yi ba xam naa mi ngi war a jeex ay 23h wala ay minuit ndax maagal gi dañ ne maagalu bëccëg la mais maagal gi ñaari fan la fi mu toll li ci ëpp démb la woon tey lañ koy mottali buñ demee ba ay 3h añi danañ koy ay 2h jàpp 3h danañ yekk añi nit ñi añ buñ añee ba pare ñu dem ca baas ba ñu eggale cérémonie officielle bi mbooloo mi xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye ñëw ñaan maaraay Mbàkke yëpp danañ fa teew tamit ci baas bi bu ko defee sëñ bi dajal sëñ bi xalifa bi ñëw ci baas bi ñaanal mbooloo mi ñu mën a yeewee ko waaw xanaa bu loolu jàllee dañ jox suñu jëwriñ Moustapha Gora nga xam si ne moom moo jiite wàllu ahlu dongay tarbiya yi ñu jox sëñ Moustapha Gora mu sànni ci kàddu waaw jërëjëf macha allah sëñ Xarim Diop kàddu yi rafet na lool ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm di ko sàpp ci yow di sant Serigne Mountakha Bassirou xalifa général des Mourides da ko ñaanal yàgg ak wér di sant sunu Serigne Abdoul Khadir xalifa sëñ Darou Assane waaye di sant it jëwrinam sëñ Moustapha Fati mi nga xam ne moo jëwrini Darou Ndiaye gépp ñun yàlla dogal muy suñu buntu ci kër sëñ Darou Assane te yemale wuñ koog dara nag mu nekk loo xam ne si ne liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Darou Assane dong moo ñu ñor waaye nag ci buntu kër sëñ Darou Assane yi muy benn buntu di kër sëñ Abdou Rahim ñu gën koo xam ci kërug tiranga kërug jàmm kërug islam kërug jaamu yàlla ndax seen maam loolu da nga ko ñoroon sëñ Darou Assane ku ne xam na ne jaamu ko yàlla la bu ñu waxee ne sëñ Darou Assane rek képp ku toppoon sëñ Touba da nga ko xam wala ngay taalib sëñ Touba kon nag bis bii naan day bis bu màgg ci ñun di bis bu rëy mënee su koo yamaleeg dara mooy bis bi gën a rëy ci ñun mën naa ne mooy suñu indépendance ci yoonu murit ndax moom dong la nam kër gu nekk am na bis waaye ñun bis bii la nam ñu date ko chaque année le 20 janvier saa bu ñëwee ci la ñu amal màggal bi loolu daal moo taxoon mbooloo mi dajee fi lool di liggéey di jaamu yàlla xale yeeg ndaw ñi mag ñeeg ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ku nekk daal di sa kër ñëw. soññe bi nag maanaam mooy loo xam ne si ne lu ñuy fedd la rek waaye ñëpp a ngi ci ndax ñëpp dañoo bàyyi li ñu jàppoon ñëw fi noonu kenn soññut kenn ku ne yaa soñ sa bopp jëwri nag daa mënut a ñàkk ndax boo demee si jumaa ja wala si jàkka ja dana wut ilimaan mooy taxaw ci kanam jiite lu mat 100 personnes wala lépp 100 personnes waaye ñi fi nekk ñëpp ku nekk moo soñ sa bopp liggéey bi moom nañ ko bëggee woon ne ko sëriñ bëggee am na ko ni mu ko bëggee te bu soob yàlla kanam la jëm liggéey bi moom kenn du si ginnaaw ndax ñëpp fi nekk kenn ku nekk daal lay sa yéene ci sëriñ bi mooy lu xew rek nga dag si di ñëw te nag am na loo xam ne si ne moom mënee su ko wax ci biir mbooloo mi ndax jëf jël lañ wax te ñun moom ñi ngi jëf te yàlla nañ jëriñu ci barke Sëriñ Tuubaa loolu daal moom ñu ngi la koy xamal bu baax a baax di sant yéen tamit yéen waa rajo bi seenu taxawaay rafet na lool ndax màggal gu njëkk ni ngeen ko defee woon fekkee nañ ko màggal gu njëkk fekkewaat ko ren jii yàlla nañ ko fekkewaat at yu bëree bëri te lépp yokk ci barke Sëriñ Darou Assane mi nga xam ne mooy borom bis bi lépp lu ci waay ñaan daal jàppal ne
boo amul ci yow la waaye fii moom bisum ñaan la barab bii nga nekk moo ci rawat nag barab bi mooy barabu ñaan yow mi nga xam ne yaa yor média bi lu xew yàlla yow lañ fi yebal jàppal na barab bi moom barabu ñaan loo fi ñaan bu amul ci yow la loolu moom na nga ko xam bu baax a baax barabu xéwal la barabu teraanga la dara jeexu fi wasalaamaaleykum xaaral ma jox kon sama benn mbokkum taalibe bu dëkk ci daara ji mu sant ci kàddu yu gàtt lool ndax liggéey bi kat dañoo xaw a xoj lool amuñu temps bisimilah wasalaam auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni auzu bika wa suriyataha mina shaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare baax di leen santaat baax a baax di ñaanal sunu yaakaar adduna ak alaxira di borom kër gii ngeen fekk si di Serigne Moustapha ibn Cheikh Abdourahim ak mboolem njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gépp di ñaan sunu borom guddalu fanam tëral ko waaye di ñaanal mboolem njabootu Serigne Abdourahim gépp ndax wax dëgg yàlla gars yi taxaw nañ ci liggéey baax comme ni ko sunu jëriñ Serigne Moustapha Gora waxee ak mboolem ñi ngeen fekk ci kër gi ndax bu ngeen dikkee ci waañ wi xam ne bërëb ni boo xam ne si ne saa soo fi dikkee am mbooloo nga fekk ndax bërëbu xéewal la bërëb boo xam ne si ne Serigne Abdourahim la tàmbalee woon ndax dañuy wax ne képp ku bëgg xéewal demal kër Serigne Abdourahim loolu Serigne Abdourahim la ko yàlla jagleel ci kër Serigne Darou Assane muy koo xam ne si ne ku am ijaabala di nit ku baax koo xam ne si ne màggam ak tedd ngaam tax na ba bu bis bi ñëwee fu ne la ni di jógee di siyaare si ab xalifaam di Cheikh Moussa ibn Cheikh Abdourahim ñuy santaat baax a baax waa daayira baax di jiital Baye Ibrahima Dia ak Baye Abdourahim Guèye ak soxna Wula Ndiaye ak soxna Awa Niang ak ñi mu àndal jëwriñ yi dongay Serigne Moustapha Gora ak sëñ Ndiaye Kanté ak sëñ Khadim Diop ak mboolem gaa yi mu àndal ñu ngi leen di santaat baax a baax yéen ñi nga xam ne si ne yéen a yor site Rafetal TV ñu ngi leen di siyaare baax a baax di leen bégge baax macha allah Serigne Darou Assane day koo xam ne si ne kenn la ci ñi toppoon Serigne Touba bis bi wane na ko ndax bis bi boo duggee Touba da ngay xam ne am na lu xew Touba Serigne Darou Assane day kenn ci ñi toppoon Serigne Touba nga xam ne si ne dafa liggéey Serigne Touba ba mu gërëm ko wax ko firndeel ko Serigne Darou Assane bu doon yàlla day jeexal bu fay Serigne Darou Assane jeexal ndax Serigne Darou Assane liggéeyal na Serigne Touba loo xam ne si ne daf koo ñaanal ba ne ko dana la sàkkul ay ngërëm ak tedd nga ci sa borom bind ko wax ko daa ne ko jasaaka rabbuka fii daarayni yaa hasanu xayran bi jaayi la si min najlil hasanu kon Serigne Darou Assane kenn la ci ñi toppoon Serigne Touba waaye ñu ngi sant ñëpp di jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. aliman dawaman billazi ixtaaro riba bi qad qanitul yawma abdan bi zikri wa ni yakufuna rawana wa sabba nabasul khalillahi abdan muratilan li zikrin hakimin an janabil hida sabba uratilu